asalaamualeykum mbokku internet yi asalaamualeykum mbokku Argentine mbokku Sénégal ak li ko wër ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ci seen émission le retour des immigrants nag émission la boo xam ne day wax ci moodu yi ak faatu yu tikki woon daal di ñibbi fii ci seen réew di fi daan seen doole. tukki neex na waaye nag dellu sa réew am doo toogaale moo ko dàq ngir adhéré nag ci émission bi mun ngeen ñu woo ci numéro yi ci suuf ngeen ànd ci ak seen site bu mag bi di Big Deal in the House doon ab site bu nekk fële ci Argentine baaxoo di leen won lépp lu immigré yi di dutu foofu ci dëkk boobaa. fii nag ci Sénégal man Fama Touré ak Serigne Abdoulaye Niang ñoo leen teewal fii ngir weccoo xalaat ak immigré yi nga xamante ne ñëpp si nañ fii ci Sénégal di daan seen doole.